بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم maa ngi nuyu waa zone de recasement yëpp di nuyu notre frère camarade Pape Demba di nuyu notre ami et frère Balla Seck représentant le ministre Amadou Hott nga xam ne c'est notre camarade nekk l'un des plus brillants ministres de l'économie de toute sa génération di nuyu notre camarade ministre conseiller monsieur Kane ici présent di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañu ci bésu Pape Demba bi di beral nuyoo nag jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi am fépp fu ñu dem dañuy gis ne jigéen ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy ëpp ci mbooloo yi kon bu ñuy wax ñoo nga xam ne ñooy jàppale président Macky Sall mën nañu wax ne jigéen ñi ñoo ci jiitu ndaw ñi topp ci di leen nuyu à travers la présidente Ndeye Daba nga xam ne ñëpp xam nañ ne mooy la Linguère et la présidente de Pape Demba muy jigéen ju am fulla ju am fayda mais ku nangoo liggéey mais une fidèle parmi les fidèles autour de Pape Demba di leen wax rek ne Pape Demba am ngeen leader bu am fulla am ngeen leader aussi bu am fayda mais leader bu gëm président Macky Sall loolu mun naa ko fësal mun naa ko wax parce que lu may dund ak moom la di ñu indi nag nuyoo ki nga xam ne moo jiite la convergence des cadres républicains ñi nga xam ne lépp luy xam-xam ak xalaat pour accompagner le président de la République dans sa belle vision à travers le plan Sénégal émergent muy notre ami et frère le ministre honorable député Abdoulaye Diouf Sarr di nuyu l'ensemble ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp mais di leen wax ne le choix bi ngeen porté ci Pape Demba c'est le bon choix di leen wax ne Kër Massar nga xam ne le président de la République dafa ñëw ñu porter ay doléances wax ko ne que dañu bëgg mu ériger Kër Massar en département je crois que ne loolu Pape Demba am na rôle bu am solo bu nga xam ne joué na ko parce qu'il fait partie des gens qui ont rédigé le discours bu demander le président ñu ériger Kër Massar en commune en département donc Pape ñu ngi lay féliciter di wax ne vous avez un président de la République en l'occurrence le président Macky Sall muy un président de la République bu am gis-gis bu am vision parce que réew boo ko bëggee yor bëgg ko tabax bëgg mu dem ci kanam da ngay am gis-gis et c'est ça le président Macky Sall à travers le PSE maanaam le plan Sénégal émergent bi nga xam ne mooy le référentiel unique de toutes les politiques de développement du Sénégal ku xool 2012 bi président Macky Sall di ñëw ci réew mi ak 2022 tey ñëpp xam nañu ne en 10 ans le président a réalisé ce que aucun président n'a réalisé ba mu fi nekkee ba léegi en commençant par le président Senghor en passant par le président Diouf en passant par le président Ablaye Wade mais aujourd'hui avec Macky Sall le Sénégal est en train de se hisser vers l'émergence à travers les nombreuses réalisations yi nga xam ne président mu ngi koy def ci réew mi bu ngeen fàttalikoo 2011 2012 bii ñuy ñëw ci réew mi ku organiser woon lii yaa ngi teg ay groupe électrogène parce que da ngay jàpp ne léegi courant bi coupé président Macky Sall ñëw en 2012 booba le Sénégal mu ngi amoon 700 mégawatts ci wàllu énergie tey président ñëw yóbbu loolu ba agsi si 1600 mégawatts dama ne président moo tax tey kenn amul benn courant buy coupé courant bu coupé rek c'est parce que dafa am ay panne technique yu sew mais courant am na si réew mi ba doy te loolu rek déjà dafa am solo ci phase 1 wu PSE nga xam ne c'est la transformation structurelle de l'économie vers une croissance inclusive dama ne réew mi président Macky Sall foo dem ay réalisation gis nañ ko mu ngi tabax dëkk bi mu ngi def terre bi ñuy indi terre bi fii Sénégal nit ñi naan waaw lii di président di def mooy lan ay terre opposition boo xam ne lépp lu ñu man mooy critiquer
mais président dafa bëgg lu baax pour réew mi moo tax bu fi indi lu baax la fi indi loolu moom moo tax mu indi fi TER bi tey da ngay jógee Tëngéej wala nga jógee Diamniadio da ngay dugg ci TER bi en 10 minutes mu wàcce la Dakar nga dem liggéey man maa déglu benn femme muy def témoignage mu ne moom am nay temps daawul gis ay doomam parce que heure bi mu doon jóg pour liggéey ay doomam du ñu yeewu bu demee liggéey bala muy wàcc dina fekk ay doomam nelaw mu ne tey mooy xëy sang leen solal leen ñu dem jàngi mu liggéeyi wàcc taal reer teeru jëkkëram su wàccee te loolu yëpp amu ko woon c'est grâce au maanaam c'est grâce au président Macky Sall avec le train express régional dama ni président yemul foofu mu ngi defar BRT bi maa ngi jógee fële Golf Sud mais ku fa jaar xam ne ñu ngi def travaux yaa ngi doxal ñu ngi koy def léegi mu ngeen xam ne parce que réew maanaam transport de masse mooy doxal am réew mooy defal am réew ñi nga xam ne ils ont am nañu chance jot a visiter doxal un peu dem Europe wala fu mënti doon gis nañ ne loolu mooy doxal am réew te président Macky Sall ci loolu la nekk ñu ngi tabax ay stade de dernière génération xale yi ñi nga xam ne en parlant des lutteurs tey mu ngi leen tabaxal fu nga xam ne fa la ñuy dem di bu ñuy bëggee bëre am nañ stade c'est-à-dire lépp lu nga xam ne développement la président Macky Sall si la nekk dama ne ngeen déglu bu baax a baax xoolaat bu baax gis nga réew mii dafa am loo xam ne moom lañ ko mooñaalee mooy jàmm am réew day am jàmm te jàmm nag si la lépp a xaj ku nga xam ne xamoo lan mooy jàmm nga xaar ba gis dëkk yi nga xam ne dañu am ay problème di xeex di reyante seen biir ngay borom kër ñu fekk la sa biir kër jël sa njaboot say doom say jabar di leen dóor di leen violer ci sa kanam kon ma ne jàmm lu ko waay jënde jar na ko sunu réew mi nag réewu jàmm la réewu Seydi Hadji Malick réewu Maam Bamba réewu réewu Mbaye Laay mais réewu Boukounta Ndiassane dama ne réew mi réewu jàmm rek la Sénégal jàmm fi xaj kon le président de l'espoir le président bi nga xam ne moo mën a tenir Sénégal yóbbu ko vers l'émergence c'est le président de tous les Sénégalais mooy le président Macky Sall di revenir encore une fois di remercier waa zone de recasement bi si seen engagement seen fidélité seen loyauté mais seen détermination pour accompagner Pape Demba bi nga xam ne c'est un bon élément c'est un grand responsable c'est un vaillant défenseur du président Macky Sall kon lépp lu ngeen ko jàppale doyul en tout cas Pape au nom de Abdoulaye Diouf Sarr maa ngi lay gërëm di la remercier di indi nuyoo l'ensemble de la convergence des cadres du parti wax ne ñu ngi lay bëggee di nuyu ñëpp di nuyu doyen bi nga xam ne moo jiite sage yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di jéggalu ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.